bismillahi rahmaani rahim comme liñ doon wax ci koor ba léegi rek ba léegi ay bind yoo xamante ni ci koor la aju xam ngeen ne koor moog julli lu ci nekk nit ki bu fekkee dafa nekk ci tukki bu dagan tukki boo xam ne gis ngeen niñ koy xaymaa boo génnee dëkk ba nga dëkk te fa nga jëm xaw a sori tuuti loo xam ne dana jege juróom-ñaar fukki kilomètre te nga fas yéene fa am ñeenti fan yu wér pek yoo xam ne dara du ci dagg nga bis bi nga demee doo ko ci boole ak bis bi ngay ñibbisi tukki bu dagan man nga wàññi julli yi nekk ñeenti rakk man nga ko wàññi ba ngay ñibbisiwaat koor ba tey niki noonu koor loolu dagan nañ ko donte koor nag borom xam-xam yi dañ cee wuute ndax yonent bi dafa wax ci xadis ne laysa minal birri sawmu fi safar bokkul ci mbaax koor ci tukki waaye day mel ne dafa safaanoog yeneen dalil it wa anta soomu yeneen dalil yi tegtale ci ne mënees naa woor yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana nekk ci tukki ñii di dog ngir xasar ngir wàññi ngir tukki ñii di woor waaye daan bàyyi ñëpp daaw di ayibal kenn waaye borom xam-xam yi dañ ñëw wane ne rek tukki mënees na cee woor ndax koor tedd na lool ci bisu koor moo gën lu bis bu mel ni moom moo tax surtout nag nga doon koo xam ne doo ci néew doole ak façon tukki yi xew léegi nga xam ne léegi ci avion ngay dugg léeg-léeg nga dugg ci oto bu xaw a neexit ak yu mel noonu kon daal képp koo xam ne doo ci am benn lor man nga woor ngeen xam ne it nag dog ci koor tukki boo ko defee it boo ñëwee da ngay fay koor ga waaye nag sunnas dog ci tukki moom mi ngi fi nekk rek donte sax dalaa wóor na nga jóge woon tukki di ñibbisi mu wóor la ne yow da nga accès fi nga jëm boori 7 heures wala 8 heures ci suba teewut bu la neexee man nga continuer ci wàññi gi nga xam ne moom bis boobu sax doo ko woor ndax dañu bañ nga ne man kat tey mënu ma ko ñàkk a woor ndax bu feeg waxtu rek dina àgg fa ma jëm nga xam ne day mel ne bëccëg bépp nga xam ne it ku mel noonu bëccëg boobu moo ko moom boo jóge woon ci tukki donte 8 heures 7 heures nga agsi ci dëkk bi te agsi fanaanoo woon koor bëccëg boobu yaa ko moom mën nga cee lekk mën nga cee naan bu fekkoon ne fekk nga fi sa soxna su mel noonu it soo xam dafa am ngant comme yow ba wóorut su boobaa lépp lu dagan ci diggante nit ak soxnaam mën ngeen ko def li ci am solo rek mooy képp koo xamante ni yaa ngi bisu bu nit ñi woor am nga ngant ba dog la ngay jëfandikoo na nga ko tegginal bu baax a baax bu ko kenn xam na nga ko xam yow rek nañ ci tegginu na ànd ak teggin bu baax waaye bul mukk nekk di lekk ci kanamu nit ñi ak nekk di naan ci kanamu nit ñi di ko fesal ba ci sax jigéen gu amee ngant ak ñi am ngant ñëpp ci koor ba wóoruñ nuñ gën a mën a def ba ñoom rek ñu xam ko moo gën jarut keneen di ko xam ca loolu xam ngeen yomb na lool xanaa boog ñu leen jege lool ba ëpp rek waaye nag keneen mën na ko bañ a xam moo tax nag bul manifesté woo toog ci kanamu nit ñi di lekk wala di naan bu ngeen seetloo ci at yee weesu sunu sëriñ bi fi bu baax bi joxe woon na ndigal xanaa jamono ci Cheikh Sidi Muxtaar la woon tere woon ne mi ngi tere jaaykati lekk yeeg yooyu ci bëccëg bi nañ ko bàyyi ba weeru koor jàll dëgg la sax lekk am na ñoom dagan ci ñoom ci koor bëccëg waaye nag nañ ko suturaal ca wormaal ñi nga xamante ni ñu woor kon loolu mën nay bàyyi xel am na nit ñoo xamante ni ñu xam ne koor yàlla teggil na leen ko koo xam ne am na ñu yor feebar yoo xam ne mënatuñoo woor mukk ci àdduna nit dana àgg ci màggat ay at foo xam ne léeg-léeg mënatoo woor attanatu ko feebar yi bari na ñi nga xam ne mënatuñoo mar jigéen guy nàmpal léeg-léeg nga xam ne bu nàmpalee dana ko andil jafe-jafe lool ba ëpp wala doom ji ci amul benn pexe ak ñi mel ni ñooñ ñëpp wa yajibul fitru ala al mar'i ida xaafa halakan aw shadidan min aza ka xaamilin xaafat ala al janini bi sawmiha fi ahadi al amrayni wa jaaza al iftaaru bima zaada ala maatida min juuin wa sheytaani al fala kaza ida xaafa xuduusa saqami aw zaydihi aw ixtasa min saqami ni ko Cheikh Mahmoud Mawlud waxe nit ki kon ñu war a dog bari na ku ragal la feebar bu métti wala lor wala nga gaañu sax wala lor ju métti wala feebar ker yow su bees ak yu mel noonu ñooñu ñëpp nañ xam ne dañoo war a mën nañoo bàyyi koor gi ca xam ne yàlla moo leen ko teggil nit ki nag bu fekkee am na ñoo xamante ni ci ñoom ñooñu nag lu mel ne
ki màggat nga xam ne wóor na ko ne mënatut a woor laaj nañ ma ko démb rek mag la tuuti am na fidiya buñ sàkku ci moom mu di ko def fidiya bis bu set nga jël muddu kilo ak dara wala boog 2 kilo sax boo bëggee lu gën a war joxe ko bu la neexee man ngaa bàyyi ba koor gi jeex nga joxe ndoo ko lépp bu la neexee sax man nga ko jox kenn nit ci li gën a wér ci li borom xam-xam yi wax bu la neexee bis bu set boo xam ne wóoroo ko nga joxe ko fidiya mooy ko mag bu mënatut a woor ak yu mel ne moom kon loolu mat nay bàyyi xel am na yoo xamante ne bokkul ci teggini koor ñu koy moytandiku bu baax donte léeg-léeg mën naa bañ yàq koor woor nekk foo xam ne saxaar sa bari na lool nga xam ne mën na laa sarax ndi ko dugg la jëfandikoo ay cuuraay boo ko seetloo sax ba ci laj koloñ fonkuñ ko ci ku woor xanaa rek lu mel ne bisu àjjuma saxar nekk fa am saxar su bari soo xam ne day dugg kon ku mënta ñàkk jëfandikoo saxar kuy togg wala yu mel noonu nekk ci liggéey yu mel noonu na aar boppam bu baax na protéger wu takk masque def noo xamante ni saxar si du ko dugg mos dara di ko yàbbiwaat lu ñu bare man def la waaye mën naa ñàkk dëgg la dara mën naa bañ a jàll ca boo ko defee ba dara jàll da ngay fay boo ko tayee sax moom kafaara lay war bul nee naa jël singom di ko yéey ndax singom si amul safatut suukar si dañ ne déedéet kenn du ko def safut suukar waaye xam nga ne dana la kéréel lor yu baree yoo xam ne danga ko jàllale yooyu yëpp bu ko kenn di def mos dara di ko yàbbiwaat ngay jaf ko dana des sa lamiñ wi jëru ko boo amee ko la mën a mosal moo gën bu dul loolu yaakaar naa ne ku xam dëgg-dëgg xam nga noo mën a limité li nga xamante ni yàgg nga ko def xeeti façon faju yi nga xam ne yëpp it mën na laa andi la jafe-jafe comme say bañ bu roqee noonu nga di ko faj ba ci ko koor ndax loolu mën na laa andil fitna sik sàkk dara mën naa jàll deret génn si gémmiñ gi jàll ci yow nangam ak nangam kon yu mel noonu yëpp xeeti façon faj yooyu yëpp nga xam ne mën na laa andil danger dara jàll ci yow moom boo demee ci muxtasar xel moom lay wax mu daawaat xafrin zamana yu mel noonu yëpp boo ko mënee yeexe ba guddi gi man moo gën waaye nag teewut it nag ñu xam ne jubbu ñoo teengal koo xamante ni yor nga ngànt am nga ci lor ba mënoo ko ñàkk fajul mën ngaa dog bis boobu yàlla daganalal na la ko ngir faju bu dee du mënta ñàkk ci yow la lor ju metti am na ci wala yooyu mul benn jafe-jafe mën ngaa dog ngir ngànt loolu faju bu dee war nga cee naan garab nga naan ko ak yu mel noonu waaye nag xeeti façon yëpp yooyu nga xam ne mën naa xaar guddi jarul def bëccëg ngir ca bu fekkee mën naa xaar guddi waaye nag jàpp naa ne léegi ak docteur ak yëf yi ni mu avancé bari na ci yoo xamante ne nekkatul ngànt léegi ndax lu ci àgg ci mënoo ko ñàkk def ci bëccëg bi moom du ma ne amut waaye bariwut xanaa bokk ñu nekk ci yenn cas yu diis yi rek am na it loo xamante ni nit ñi di ko bàyyi xel ñenn ñi dañuy amee ngànt mën naa doon jigéen ju amoon ngànt bor ci koor gi mën naa doon góor mën naa doon keneen yéex a fay bor booba ba ganeen koor ñëw loolu lañ tuddee kafaaratu suxra feebaroon nga am fan yoo nga ki yoon wér yeex ba ganeen koor ñëw kooku lañ tuddee loolu kooku li muy def mooy li ñuy wax kafaaratu suxra mooy bis bu koy fay bu nekk bis bu set na joxe muddu seet ab miskin mu jox ko bu dee kafaaratul kubra rek waxoon nañ leen ko mooy loo ko wax ne dafa tay toog ci koor gi wala yaasu billah loolu ba jaatu wala ku tay woor ba dikk bëccëg mu dindi yéeneem ni yéenetuma ak ñu mel noonu kooku moom bis bu set daa am lu ko war mooy kafaara bu mag bi woor 2 weer bis bu ci nekk 2 weer nga koy fayal wala nga goreelu jaam wala juróom benn fukki miskin nga xool li gën a bari ci dund bi ku ci nekk nga jox ko muddu ci bis bu set kon koor bari na ngeneen lool waaye nag nañu góorgóorlu bay xool yenn sew-sew yi ci nekk ca di ko mooy ca di ko topp bu baax a baax bañ rek ku ci nekk woor ni nga ko bëggee nañ woor ni nga xam ne moom la ko lislaam bëggee wa billahi taala tawfiq